alqur célibataire du tous. célibataire laa la du tous. waxuma laa nag nga am jabar xale nga am jabar boo xam ne daf lay toppatoo waa di la dóor di la sang maanaam boo defee loo war a def mu xeex ak yow poñe la. waaw man damay xeex de. bi taare parfois fii damay poñe fii. dama koy dóor boobu tamit. parfois sama bëb bi gis ngeen sama bëb bi sama karaw gi ni mu mel nii. yëpp baax na nag. yaa yàq sama der. billaahi sama karaw gis ngeen nu muy di yàq ak yooyu di taa dagg lépp. yaa ma wax leen dee leen dóor. jëkkër waaw ji lay ñëw rek. mais man noonu laa ko bëggee quoi. sama xarit la sama doom ndey la. Fallou Thiam bu laay bu fayee nga xas fa. non sérieusement. maa sa xarit. sama xarit la sama doom ndey la je l'aime trop. parce que elle prend soin de moi man tamit je prends soin d'elle. yow Fallou Thiam doo gunge fii. waaw. mooy fee. fee. waaw. maa la fa gunge mais instant yii damay dem tournage quoi. waa Fadia yu gunge ba ba pare. instant yii mënuma rek wala nga yàggal live bee tax dama la may dem. instant yii dama koy tournage. China man yaa China man. gas bi de ñëw na. yow foo xamee mbéy ak bii yow. aywa. kan moo tudd sama turu goro foofu. Penda. ubbi la kii fagg s'il te plaît. franchement entre le taf du matin et les livraisons du soir man vidéo boobu noonu foog ma xooli ko Facebook parce que man vidéo ba léegi gisuma ko dama kaa def rek envoyé ko waaye Senweb mooy vidéo bu ma doon def Senweb. gas bi foo jógee. ah jumaa ja nga jógee. ndax jumaa la jógee. macha allah. macha allah. ñaara ngeen. yëpp. ah macha allah man la bëgg a tojal nii de man de la bëgg a tojal. gas bi de jumaa ja la jógee. di wax gas bi jumaa ja la jógee waxal li nga bëgg a wax. il Fallou Thiam sama kanam gi baax. waxal li nga bëgg a wax. ma ne gas bi jumaa ja la jógee. man la bëgg a tojal de. yow ci kër gi rek ngay jullee. doo def sa papa jumaa ja te bàyyi sa suur fii ngay jullee Fallou Thiam. bu bintaay man ñaata yoon laa dem jumaa ja. yow de tabaski nga ngay jumaa ja. waa kaay. tabaski ko bu yàq. nga ngay jumaa ja. waa kaay. tabaski ko bu yàq. ko bu yàq. lii gawee ba. damay live guddi gi parfois dangay nelaw mais gars yi dañ lay laajte rek. kaay ma wax leen nag. nan ma ana Binta man Fallou Thiam buy live guddi gi nii lu ci ëpp man maa ngi nelaw. xam moom kii la moom xaju kii la. man xaju garage. voilà xaju garage day teel a nelaw. parfois day sonn suñ jigee tournage nii. surtout keroog. day sonn te man machine laa man tàmm naa lu métti man pour ma nelaw nii foog ma. gas bi de foog ma kii. gas bi. jumaa la jógee gas yow laa doon xaar de pour ñu dem booy. sama doom bu am 7 ans dafa bëgg Binta sa doom bu am 7 ans ngeen dafa laa bëgg. ay yow dafa baax. merci beaucoup. sama karaw bi ma wàññi ko Binta waa ko dagg de Binta waa dagg lépp dama kaa bëgg a takk kii woowoon na ma pour Moussa Lox waa Moussa Lox war na fi ñëw defaral ma sama bopp bi foog mu ñëw. voilà kaa ma jaxasal ak àdduna. lan la. kii nee na marié day takk jaaro ngir yàlla ak yonent bi wax leen si di taa takkal sa jaaro yi. yow man Fallou Thiam damaa seetlu ba depuis bi ma commencé sëy ba tey di takk jaaro Fallou Thiam jaaro or bu ma takk day réer te or dafa seer jaaro or dafa seer. li ma jëndal. ah kay man kay boo bëggee ñu dem léegi si bijouterie bi nga jënd ma 4 jaar. te or rek nga mën a takk. man nag du ma takk përëm genre loolu nag depuis xale la man genre bi ma juddoo takk
ay tëddeer jaaru or la ma njëkk a takkal léegi nag après bi ma xawee waat màgg tuuti may takk jaaru përëm may vis yi après daf ma doon def picc def ma. fooy waxee man ngay waxal de man Fallou Thiam ngay xam. waaw yow lay waxal yaa. bu saaf man ngay waxal. yaa léegi muy def ay dëtt ay picc yu sew. boo takkee leneen dul or day def. day def picc quoi yooy depuis lors ay ne ma non. mais am nga or fii gis naa benn jaar or. takkuma yooyu day réer kon. da nga takk nag. yooyu parce que nee nañ boo dul takk jabar bu dul takk jaaru nopp. waaw day tax jëkkër ji gaaw a dee te man deewaguma de. ay Fallou Thiam loolu moo am dëgg. loolu moo am nga naan la. waa léegi nañ ma wax vrai ou faux. li mu wax c'est vrai ou faux. yow may ma sérieusement looloo tax ñu naan la kuy sëy day takk jaaru nopp. li nga wax. wax leen gis nga kii nee na c'est vrai te man deewaguma Binta deewaguma. saa ñu ngi doog a yeewu daf maa defaral ndékk ba pare ma kontaan ci moom. je l'aime sama jabar bi. c'est vrai. c'est vrai foog ngay takk jaaru nopp. c'est vrai te man waruguma dee imagine-toi ma dee fii nii. su ma dee yow koy dese. wala daa am keneen koy. déedéet kan laa desel. nee na day takk wiis. wiis lay wax leen wiis. waaw wiis wax leen wiis lay takk. wiis ngay xoolal man sama mariage. dañ maa indil ay or. waaw bi daal dañ leen expliquer suñu anecdote wala ñu jënd ko. suñu anecdote bi dañ leen jox rendez-vous. yéen maa yow. ay leen leen war a kaay yëpp. man moo émission laay xaar Touba Mbacké liñ leen war a kaay émission laay xaar ma de wax lépp. liñ leen war a kaay yëpp. sama si émission yi laay gën a mën a wax. Pape Cheikh. waaw Pape Cheikh waaw. ok nice. live bi de mi ngi aju. xanaa demoo juma. dégg Fallou Thiam. kii nee na nam naa la. Fallou Thiam. tabaski la géej ju waaje fii rek lay julli. allahu akbar Fallou Thiam kaay ma wax la. mi taa nag léegi suñu der yàqu na léegi dañuy toog si live bi di yàqante. toog si live bi di yàqante. toog si live bi di yàqante. yàqal. jumaa ja moom. waaw tabaski nga fa gëj. waaw. pet nag ñu fa may dafa tey te biir pet avant gas bi commencé julli ca jumaa ja. sa jànk bu bees. Binta tey daa am jànk bu bees. xam naa de. am na fi six jànk six. ay Fallou Thiam. te leer na man. naan laay wax. lii laay waxal. ma xaw a xaw di kee kon dégg te su koy utaa beneen njëkk du ñu jëm. Penda. kan moo lay débloqué. n'est-ce pas defal nga saal bi ak beneen. kan moo lay débloqué. léegi xoolal wàññi bi ngay. kan moo lay débloqué Binta. waaw yaa ko commenté xoolal loolu daal yooyu ci balcon bi nga koy def. kii sama jabar la bu leen ko commentéeral commenté. balee ko balcon bi ah. négatif. léegi nag nga bëggoon a ranger loolu Yéen après nga yóbbu ko ci balcon bi. d'accord ok. Fall bëggoon ñaareel non non je suis désolé mais j'ai pas besoin parce que sama jabar mën na ma aawoo mën na ma ñaareel mën na ma ñetteel mën na ma ñeenteel. parfois ma koy xuuxal nii rek parfois ma koy xuuxal nii nag dama yow dama lay takkal ñaareel. waaw. kan moo ne ni nga takk ñaareel. ma def ne ba xam bëgguma ñaareel. déedéet. ma ne ko non non sama jabar mën na ma ñaareel. kii wax ko yooyu café wu ma ko de. mais parfois dama koy tiital rek. mais démb mi yaa gis ba jeex nga may xëcc lu tax. dara. mën nga ma bàyyi ma waxtaan tuuti de. wala gisoo loolu. booy ñun dem nañ jumaa ba ñëw. jumaa ji jeex na di. julli 2 heures passé na 2 heures ba 2 heures 36. jumaa is end. waaw ay jumeaux lañ maa ngi moom ay jumeaux lañ moom mooy sama jumelle man maa ngi jumeau parfois nag ñu xeex ba ne saay mais suñ xuloo maa ngi moom di yàgg suñu xuloo ñaata heure lay def. ay 15 minutes rek. nga xëy na dangaa bëgg a lekk dangaa bëgg a café. maay xuloo moom de mu ñëw du faale sax xuloo bi ñëw defaram ma lekk. ça c'est l'amour. ça c'est l'amour. yow ba maa ngi dem
defi tournage dama am benn publicité bu takkal ñaareel foo jóg bu leen faale ñi dañ la bëgg déstabiliser. naam. d'accord attends je réponds à mon pote. ok d'accord maa ngi dem dagg live bi. bul dagg live bi. damay dem. gas laa bul dagg xaar dama leen di tàggu. ah daneen tàggu. waaw lii da koy raxas. da koy raxas ba mu set. xaaral chiffon bi ma dugal ci frigo. Fall sa bopp bi comme jala bu ngoon sama bopp bi de mais muñ leen rek lu garaaw yàggul muñ leen rek dina deñ. yéen xamoo leen ni man sama papa 4 jabar la am xamoo leen loolu sama papa 4 jabar la am sama yaay mooy aaw mbayang bey tan ngóone di ñaareel tan faatu maar di ñetteel ñeenteel bi di tan fatal sama papa am na ay plus de macha allah bi sa papa dina doon de waxal tàggoo non man dama leen wax ne leen man sama papa mooy loolu sama papa mag yu njëkk yi la te. léegi mag yi ñan nga. man nit yu bees yi la nit yu bees yi léegi benn jabar lay ñam waxal damay dem. il faut que nag may découragé la. non damay foo ñii laay ruube rek damay foo waxal. ciao on se capte te daf ma doon sëfal de naan ma boo deful lii xaw ma live léegi wax ko ma taal live bi moom mu wax. ciao on se capte ciao. Peace and love. kaa wax leen dara nag de mbëggeel peace and love la su jàmm amul mbëggeel du am kon peace and love moom